مصطفى سيدي الله وبخليلك إبراهيم الله وبكريمك موسى maaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taaliba yi seetaan académie Minane TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di fekk ku nekk fi nga nekk di la jox loxo di la nuyu bi gën a sell ci nuyu yi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ziar Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murit di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne Touba gi yëpp Cheikh Ibrahima Fall di gërëm suñuy waajur di leen nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay ak képp koo xamante ni yaa ngi safoo académie Minane di ñu teewlu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax tey nag ñu def ak yéen seen plateau spécial ànd ci ak kenn si jëwriñi fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté ñu koy wax sëñ Moustapha Dieng ñu di ko nuyu bu baax te di ko ziar te di nuyu ki nga xamante ni mooy fondateur daayira Soxna Donay Mame Faty Diakhaté di Serigne Soy bu Mbacké Ndoye ñu koy nuyu bu baax di ko ziar ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk si daara ji bàyyiwuñu kenn ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziar tey nag ñu dalal fi ki nga xamante ni mooy sëñ Moustapha Dieng nekk ki nga xamante ni mooy jëwriñu daara Mauritanie ñu fas yéene seq ak moom yenn ci ay waxtaan si lu jëm ci gis na ni ñi ngi waajal benn liggéey bu am solo si Xelcom muy waajal mbàcc mi fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté di ci def liggéey bu rafet bu am solo chaque année tey jii nag ñu fas yéene seq ak moom waxtaan moom mii di sëñ Moustapha Dieng bu ko defee dama koy bàyyi mu nuyoo sëñ Moustapha maa ngi lay nuyu di la ziar. jërëjëf soxna Mbéri ngay fay bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ñaan tawféexi sëriñ bi gën a wasaaroo ci seen kaw noonu la ñuy jiitalee ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul aam li tariqatil muridiyya di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanalee suñu jàmbaar ja sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Saliou suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko te guddal aw fanam ba lépp lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa suñu borom defal ko ci lu kawe njortam noonu la ñuy ziare ñi nga xam ne ñoom lañ fekk fii ci kër gi di académie Minane yow mii ñu feggool plateau bi di soxna Mbéri ñoo ngi lay ziar bu baax a baax ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne noo nekk ci biir liggéey bi ku mel ne sëñ Gabon ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko liggéey bokkal ñi nga xam ne ñoo nekk ci caméra bi ku mel ne Baye Serigne ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne ñoo ci nekk ak mboolem ñi ci feggool ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye di ziar it waa fondation Donay Mame Faty Diakhaté bi nga xam ne ñoom lañ teewal fii nii ka nekk ca bopp ba di jëwriñ Serigne Soy bu Mbacké Ndoye di ko ñaanal baax suñu borom defal ko jàmm te defal ko tawféex ak mboolem foo xam ne jëwriñ nekk na fa rek ñoo ngi lay ziar bu baax waaye ñu teewal fi waa communication teewal fi waa fondation Donay Mame Faty Diakhaté daara bu Mauritanie ñun ñuy jëwriñ ja nekk ca bopp ba di ziar daal ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel académie Minane ñëpp rek jërëjëf. jërëjëf sëñ Moustapha nuyoo bi am na solo bu ko defee dañuy dugg si suñu waxtaan sëñ Moustapha nan ngeen nar a dundee en tant que yow mi nga xamante ni yaa nekk jëwriñ Mauritanie nan ngeen di waajale li nga xamante ni mooy mbàccum gerte gi fële ca Xelcom. jërëjëf soxna Mbéri macha allah laaj nga laaj bu am solo boo xam ne yaakaar naa mën naa ne la moo waral sunu toog tey fii nii muy fondation Donay Mame Faty Diakhaté liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Saliou di ko jaare ci donga yi moo xam ci waar yi nga xam ne sunu borom dogal na dañ koy amal muy waar yëpp waar wu ci nekk dañ ci am taxawaay bu am solo boo xam ne dañ koy séddale ci ay daara muy daara yi nga xam ne mooy daara yi Donay Mame Faty Diakhaté mooy yi nekk ci biir réew nekk ci bitim réew daara bu ci nekk nag saa suñ tollee ci waxtu wi day am aw waajtaay woo xam ne doon koy waajtaay wa nag day bawoo ci li nga xam ne mooy coordination bi bawoo ci waa finance bawoo ci bànqaas yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ñoom ñëpp ndax ku ne xam na ne mbàcc mi nga xam ne moom lañ dëgmal bilan fondation Donay Mame Faty Diakhaté saa soo xamee ne mbàcc mi ñëw na rek day gën a yokk waajtaay wi day gën a rëy ren jii nag sunu bilan toll ci 14 millions yi nag dañ koo séddale ci ay bànqaas biñ ko séddalee ci ay bànqaas nag daara ju ci nekk daa am loolu la sas ñun nag waa Mauritanie sunu sas nag moom moo nekk li nga xam ne mooy 1,5 million moom ci leen fas yéene waaja fële ca Mauritanie ngir maanaam mën a ñëw ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bu Xelcom ànd ko waa fondation Donay Mame Faty Diakhaté ci noonu nag moo tax ñu toog fii nii ngir waajtaay woowu noonu ñu xool nan la ñuy def ba ànd kook taalibé Sëriñ Tuubaa ya nga xam ne danoo nekk foofu noonu ca dëkk ba wala ànd kook soppee Serigne Saliou ya nga xam ne danoo nekk foofu noonu ca dëkk ba ngir maanaam bu ñu demee ba war a jug mën ñoo yomb nga xam ne la nga xam ne moo ci sunub cër dana fekk ñun ñu bay ko ba nga xam ne incha allah rabi ñëw rek dañuy daal di mën a yomb loolu daal la waajtaay wi mooy waajtaay wi bu dee fondation Donay Mame Faty Diakhaté nag daara yëpp ñi ngi amal waajtaay daara ju ci nekk am na loolu la sas
ki nga xam ne nag moo nekk ca coordination bi ñu ngi koy ziar bu baax muy Seydina Aline Fall ambassadeur nga xam ne moom wax dëgg yàlla dogal na ne moom mooy coordonné liggéeyu mbàcc mi di ci liggéey bu am solo nag di ko ànd ak mboolem daara yëpp loolu daal mooy waajtaay bi nga xam ne moom la ni waajtaay ngir fas yéene ko ànd ak taalibe Sëñ Tuubaa yi. dëgg la sëñ Moustapha fi nga duggee rafet na macha allah am na solo comme ni mu ko waxee dañuy nuyu ki nga xamante ni mooy Seydina Aliou Fall di ko ziar bu baax macha allah ci jëfam ak liggéeyam bu rafet ci biir daara ji ñu ngi koy gërëm bu baax macha allah te di ko ñaanal moom tamit ak ñu ngi ko àndal ñëpp ñu gën cee def yitte ci li nga xamante ni mooy mbàcc mi ndax gis nañ ni mbàcc mi du waar bu ndaw xam nga ni 14 millions bari na bariwul. bu nee sëñ Saliou 14 millions du dara ci moom mais ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi di ko jëf ku ci nekk ñu sasala dara si seen daara yi est-ce que yéen waa daara Mauritanie yan matuwaay ngeen di jël bu ngeen xamante ni yéen a ngi ñëw fii nga xamante ni moo di si Xelcom yan dispositif ngeen di jël. jërëjëf soxna Mbène macha allah ci laaj bu am solo boobu noonu bu dee matuwaay yi nag mooy ay waajtaay la yoo xam ne. dañ koy waaje ngir man bu demee ba jug yomb ba jug jot ñu mën a jug mooy fexe ba nga xam ne danañ amal ay carte barkeelu yoo xam ne dañ koy defar ngir mbokki taalibe nga xam ne danoo nekk foofu ca dëkk ba te seen ñu bëgg jël seen addiya def ko ci liggéey bi ñu fexe ba yóbbul leen carte membre yooyu ñu mën koo def seen liggéey bu dee ci ñi nga xam ne suñu borom dogal na ne ay bon volontaire la yoo xam ne danoo nekk foofu ca dëkk ba ñu dem fa gaaral leen liggéey bi yëgal leen ko ànd ko ak ñoom it ñu jël seen ñàkk ñu defal leen ko ci liggéey bi loolu mooy li nga xam ne waajtaay woowu nga xam ne moom nañ ciy am bu dee ñun ñi nga xam ne danoo nekk ci biir fondation bi mooy ay membres yoo xam ne ay membres actifs lañ nekk ci biir liggéey bi ku ci nekk bin ñu sasee leen ñu sas ñun waa daara Mauritanie ma noppi danoo toppi waat ay sas yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun sas woowu mooy sas wi nga xam ne moom nga war a bay mu ci membre bu ci nekk 25000 moom nga war a bay muy 25000 ouguiya fële ca daara Mauritanie 25000 yooyu nag bu dajaloo mooy li nga xam ne mooy waral sas wi nga xam ne moom lañ ñu sas ngir mu mën a jàppandi waaye nag sasoo bu jàppandee ba noppi nag ku ne xam na ne boo waree jëlee foofu noonu oto indi ko fi tey da nga soxla ay lu mel ne ay këyit da nga soxla lu mel ne ay autorisation ay yeneen ak yeneen yoo xam ne maanaam tey jii nii da nga dem ci ña nga xam ne ñoom ñoo yor fànn googu ngir ñu mën la koo jàppandal est-ce que yaa ngi comprendre ñi nga xam ne ñoo yor loolu noonu ñu mën la ko jàppandal ku ci mel ne ambassadeur bi sëñ Birama ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm waaye gannaaw ba loolu weesoo maa ngi jégalu woon nag bu baax a baax ndax waroon noonu jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada nekk fële na la ca Mauritanie ànd ak taalibe yi Sëñ Tuubaa di liggéey bu am solo foofu noonu ca dëkk ba di siyaare bu baax jëwrin Baye Ma Diop mi nga xam ne mooy jëwrinu fédération Cheikh Al Khadim bi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira Cheikh Al Khadim yi nga xam ne dañoo nekk foofu noonu ca Mauritanie di siyaare bu baax a baax waa kuréelu xidmatul Khadim sëriñ Abdou Sow nekk ca bopp ba mooy mboolem kuréelu xasida yi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu ca dëkk ba liggéey bii nii ñuy liggéeyal sëriñ Saliou saa su ne ñooñu noonu lan koy àndal ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca dëkk ba nga xam ne saa su jug jotee rek jug mën a yomb ci ñun ak taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekk. dëgg la sëñ Moustapha mu mel ni dangaa wax lu am solo ci wàllu transport bi ndax ku ne xam na ni diggante Sénégal ci biir dëkk yi rek dem fii jël oto dafa metti waxantuma laa nga jëlee réew ak réew oto fas yéenee ñëw fii Sénégal sëñ Moustapha nan ngeen di dunde mbégte moom. sant Serigne Saliou bu baax ndax daaw bi nga xamee ne bëgg nañ ko yombul woon waaye danoo xool ña jàppane ci ñun ñu jël oto ba nga xam ne moom lañ tollool ñu ñëw bi nu ñëwee jëwriñ mi ngi may wax ni ma ci li nu xam ci jamonoy Serigne Saliou ba léegi ci yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo den ak Sénégal Gambie lañ ci xam foo xam ne ay nit danañ fa bawoo daan ñëw ci mbàcc mi kon loola bu ñu demee ba Mauritanie lu mel ne ab biis wala lu ko ëpp di fa départ ci am mbooloo di ñëw fii ci liggéeyu Serigne Saliou bii kon loola sant la loolu mbégte mu rëy lan ci am kon daal loola liggéey boobu nag ña ngi ciy woo ñëpp képp koo xam ne suñu borom dogal nag ngay wax ashhadu an la ilaha illallah ñoo ngi la ciy woo ngir liggéey boobu kat saa soo xamee ne jot na ñu ngi ko jàpp xam naa ci mois de novembre bii wala décembre incha allah ndax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo koy jàpp te ab taalibe nag moom ndigal doo nga lay jëfe ndigal nag li ko wala fi dee waxee ndigal caabi la bu ëppee du tijji bu yeesee du tijji comme nag ñun ndigal rek la ñuy xaar nanu fexee waaj ba nga xam ne saa su sëriñ bi joxee ndigal dañuy daal di mën a jàppale kon daal ñun daal jàppal ne moom daal dikk gi nga xam ne moom la ñuy jë départ gi nga xam ne moom lañ départ fële ci Mauritanie di ñëw fii ci mbàccum xel nga mbégte dong lañ ci am mbégte rek lañ ci am mu mel ni di ngeen soxla lu demee ni ku leen jàppale ci wàllu transport bi wala waaw loolu dañ koy soxla bu baax a baax kon loolu moom ñi ngi ciy tàllal loxo mboolem ñi nga xam ne ay autorité la te nekk foofu noonu ca dëkk ba
liggéey bi daal liggéeyu yàlla la liggéey bi yonante bi liggéeyu Serigne Touba la liggéeyu Serigne Saliou la kon nag ñoo ngi ciy tàllal loxo ñëpp ku mel ne président Assane Gueye nekk foofu noonu ca Mauritanie ñoo ngi ko ci tàllal loxo bu baax waaye di ci tàllal loxo Serigne Amidou Mbacké social ñoo ngi ko ciy tàllal loxo bu baax a baax a baax di ci tàllal loxo waa fédération Cheikh Al Khadim bi nga xam ne moo lëkkale daayira yi Cheikh Al Khadim yëpp rek mbooleem daayira yi na xam ak yi na xamut yëpp ñoo ngi leen ciy tàllal loxo moo xam wasilatu rubuh moo tax saxaadatu tulaab moo xam daayira kuréel ahlu xasida wala daayira maam jaara bi nga xam ne ay jàmbar lan te liggéey yi nga xam ne dañ koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa kenn mënu leen ci wala daayira maam Cerno bi wala daayira maam Cheikh ba mbooleem daayira yi nga xam ne ña nga fa nekk ñu ngi leen ci tàllal loxo ngir mbàcc mi kat ñu ànd ko ak ñoom waaye di ci tàllal loxo bu baax a baax nag président Birama mi nga xam ne moom mooy monsieur le ambassadeur nekk foofu noonu ci ambassade bu Sénégal ci mbooleem këyit yi nga xam ne dañ koy soxla waaye ci mbooleem li nga xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne dañ koy soxla ngir maanaam Xelcom gi mën a jàppante ñoo ngi la ciy tàllal loxo bu baax a baax a baax ngir nga yéwéne lal ñu ko kon daal waa fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté daara ba Mauritanie la mbàcc mi daal ñoo ngi ciy woo ñëpp di leen wax ne daal fas nanoo yéene wut ab biis mu déparé foofu noonu ca Mauritanie ngir ñëw fii ci Xelcom ci liggéey bi Serigne Saliou bi Serigne Saliou nag dafay wax ne maanaam képp koo xam ne maam bu ma leeroon na ñëpp ñëw nañ Xelcom ma bàyyee woote Xelcom kon nag ñun leeruñu ne ba xam ñëpp ñëw nañ Xelcom képp koo xam ne daal yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah tey dégg sunu kàddu ñoo ngi lay woo ci liggéey bi Xelcom boobu nga ñëw jàpp ci ànd ko ñu moo xam nga dem moo xam nga ñàkk a dem. bu ngeen ñëwee ba Xelcom nan ngeen di dundee mbàcc mi. waa sant Serigne Saliou rek moom bu ñëwee ku ne xam na fondation Donay Mame Faty Diakhaté soxna Mame Faty Diakhaté dafa jàpp ne fépp foo xam ne taalibe Serigne Saliou ñi ngi fay toog di liggéey moom moo leen war a jox añ moom moo leen war a jox reer moo leen war a jox ndékki moo waral waa fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté féetee foofu noonu ci wàllu googu noonu saa soo xamee ne ñëw nañ Xelcom li nga xam ne moom la ñuy laaj ci ay addiyee yëpp dañ ko fas yéene jënd ak dund di ko jox taalibe Serigne Touba yi nga xam ne danoo nekk ci tool yi noonu la fondation Donay Mame Faty Diakhaté di doxee ci mbàcc mi saa suñ xëyee danañ taal téeméeri man ak ñaar fukk chaque jour téeméeri man ak ñaar fukk la ñuy taal yóbbu ko ci tool yi di ko jox taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi boole ko ak ay pick-up yoo xam ne maanaam dañuy wut am ndox di ko jox mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci tool yi loolu mooy liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi Donay Mame Faty Diakhaté boole ko ak dana am ci daara yi nga xam ne mooy daara jan dal danañ fa yóbbu danañ leen yóbbu lay xéewal lu mel ne daal mooy Daaru Salaam daara 10 ak hôpital bi ak mbooleem dal yi nga xam ne moom yi ñu jegale incha allah rabbi ñu yóbbu fa ay xéewal ngir taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñoo ñëw ci liggéey Serigne Touba mën a béeg rek loolu mooy liggéey bi Donay Mame Faty Diakhaté. macha allah sëñ Moustapha bu fekkee am nga leneen loo ci war a dolli rek bu ko defee ñu tëjee ko incha allah. waaw leen ciy dolli moom mooy di tàllal loxo ñëpp rek ndax fondation Donay Mame Faty Diakhaté yemul Mauritanie kase dafa am ci réew mi am ci biir réew mi ak ci bitim réew kon nag fépp waaye mën a nekk tey digg suñu kàddu ñoo ngi la ciy tàllal loxo di la wax ne fondation Donay Mame Faty Diakhaté daal liggéeyam lenn la mooy servir dongay Serigne Saliou kon nag maam yéen ñi nga xam ne suñu borom dogal na ne ngeen di dégg suñu kàddu te liggéeyal Serigne Touba rek ñor leen da ngeen xam ne buntu bu gën a gaaw baa ngi ne boo xam ne soo xamee ne fëgg nga leen ne soo leen joxee seen addiya danañ la ko defal ci liggéey Serigne Touba bi kon noo ngi ciy tàllal loxo ñëpp te di ci woo ñëpp képp koo xam ne nag suñu borom dogal na mu bëgg cee def addiyam mën naa woote ci numéro yii 77 908 93 57 wala nga def numéro Mauritanie 222 41 55 78 88 bu dee numéro bi nga xam ne Wave la mu bëgg a barkeelu ci liggéey bi mën naa jël 77 292 10 66 numéro yooyu bu ku ci jaarale sa addiya da nga ko ci jot bu dee ki nga xam ne nag dafa nekk Mauritanie mu bëgg a dugal Bankili wala Masrifi numéro yi bu ci jaaree rek incha allah rabi dina muy 44 49 70 72 bu ko ci jaaralee rek incha allah rabi addiyam dana egsi kon nag mi ngi noonu ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp képp koo xam ne nag suñu borom dafa dogal mu bëgg a bokk ci liggéey bi mën naa woote ci 41 55 78 88 mooy numéro Moustapha mi nga xam ne moo toog di wax ak yéen incha allah rek boo ñu jokkee danañ la wax liggéey bi ni nga xam ne moom lay doxee sunu siège nag mi ngi nekk fële ci Arabis fa la ñuy dajee di dundal liggéey bi Serigne Saliou di ci liggéeyal Serigne Touba sunu kem kattan kon nag liggéey ba ñoo ngi ciy woo ñëpp di ci ñaan képp koo xam ne ànd nga ci ñun wala ngay dégg kàddu ki yàlla na tawféexi Serigne Saliou gën a wasaaroo ci sa kaw barke Seex Xaadim amin sëñ Moustapha ñu ngi lay ziar bu baax di la jaajëfal macha allah kàddu yi am na solo rafet na kon noonu ñu déggee ko noonu mbokki jullit yi fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté di leen fi toogal tey di Serigne Moustapha Dieng nekk jëwriñ fële ca Daara Mauritanie doon def doon joxe kàddu yu soññe yu am solo yooyu kon ñoo ko déggandoo képp koo xamante ni bëgg nga cee bokk wala nga bëgg a barkeelu numéro yaa ngi noonu képp koo xam ne
tamit yaa ngi Mauritanie bëgg a bokk ci fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté sëñ Moustapha am na ay numéro yu mu dugal boo ci wootee incha allah dinañ la adhéré ci li nga xamante ni moo di groupe bu Donay Soxna Mame Faty Diakhaté xamante ni ñoo nekkoon ci wàllu caméra yi muy Muntaxa ak ki nga xamante ni booy Baye Sëri ñu ngi leen di jaajëfal bu baax macha allah liggéey bi rafet na di nuyu ki nga xamante ni mooy suñu directeur Muntaxa Ndiaye Gabon Production di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér te liggéey bi gën a barkeel barki Serigne Saliou ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci équipe bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di jaajëfal ñëpp di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di duñ jug te nuyuwun ki nga xamante ni mooy jëwriñu Touba ñu koy wax Serigne Saliou Fall ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit di rafetlu liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy liggéey ci daara bu Touba ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ndoondool yëpp ku ci mel ni ay ñoom soxna Alima Diané soxna Asukan soxna Ndey Ndoy bàyyiwuñu kenn bu ñu limee dañuy juum ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi ci daara ji rek di ci liggéey bu am solo di nuyu ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk fépp si bitim réew lu ko demee ni daara Amérique France bàyyiwuñu fenn diaspora bi yëpp ñi ne daara yi nekk Sénégal fondation Donay Mame Faty Diakhaté nga xamante ni mooy seen itte mooy seen lépp ñu bàyyi lépp jàpp ki nga xamante ni mooy fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf. سيدي الله وبخليلك إبراهيم الله وبكلمك موسى